lii ñu tàmbali nag fukki milliards ak juróom la weeru décembre wi lañ ko lancé fii ci dëkk bi mu fi mujjee tey ma ñëw xool liggéey bi sama xel dal lool nag sëriñ bi ci lii ma gis ci terrain bi équipe yi ànd ak waa dëkk bi mu di maire ak entreprise yi ñuy liggéeyal ONAS direction prévention des inondations képp ku bànqaasoo ci ministère bi ak kuréel yi ne ci dëkk bi ñëpp ànd joxante loxo ngir liggéey bi jëm kanam ma ko doon vérifier si bi canal bi njëkk parce que dañoo bëgg def ay canal yu bees yoo xam ne mooy génnee ndox mépp dëkk bi lii ñu tàmbali canal bi njëkk mooy ngi jóge fële booru Gedde mooy jël ndox mi nekk foofu yëpp fépp foo xam ne xur la woon foo xam ne ndox dafa daan taa moom lay jël dem naa seeti ko foofu itam am na xur wu nekk booru Tokóor ga ak weneen wu nekk ci booru Mbal mooy jaare noonu Sura Daaru Xudóos ba Daaru Minam foofu fépp ndox mi danañu fexe ba mu dem ci canal bi njëkk canal boobu mooy dem ba xaw a jege Kër Ñang waaye daal di wëlbati ko ñu yóbbu ko Ngiraaneen bu ñu demee Ngiraaneen am na bassin bu mag boo xam ne moom lañ fas yéenee def dem naa ba visiter ko moom itam marché lañ foog tàmbali woon waaye marché ba yeggul waxtaan nañu ak ñi doon def liggéey ba loolu itam yëg nañu liggéey li nga ci def ak ni nga ñu ci jàppale yombalal ñu ko bu baax a baax jaare ko ci sëñ Bass Abdou Khadre porte parole mu woo ñëpp waxtaan ak ñëpp ba ñëpp nangu nii lii ñuy liggéeyal dëkk bi ku ci ne da nga ciy dugal sa loxo ba ñi doon liggéey ci marché booba te yeggul jox nañ ko état bi ñu ngi waxtaan ci na nga xamee ni noonu la ñuy déggoo ci ndax bëgguñu kenn loru li ci am ci ndàmpaay ñu jox leen ko ñu mën faa def bassin bi. bassin boobu nag li ko wutee léegi yi fi daan am du téye ndox mi canal bu njëkk bi bu ko dugalee dañuy def beneen canal boo xam ne moom itam guddaayam dina toll ci juróom-ñetti kilomètres moo koy génnee ba yóbbu ko booru ndokk foofu ci vallée du Sine bi te dootul am benn pompage loolu lépp ndox mi dafay wal rek comme ni mu daan wale jaar ci yoonam ñu génnee ko dëkk bi. entreprise yi nga xam ne ñooy def liggéey bi itam waxtaan nañoo ak ñoom app bi ñu jàppoon mooy ñetti weer mu jeex fii ak weeru sulet bii ñu jëm daanaka balaa màggal gee jot ñoom itam jël nañ ci ay taxawaay ba fas yéene def seen kéemtalaay kàttan lu ñu waroon def benn ñu def ko ñaar wala ñett ba liggéey bi gën a gaaw ngir bu ñu yeggee ci app bi ñu mën a yeggali loolu. noonu la ñu ko seete itam beneen chantier bu mag projet bu ñu doon def fii ci booru jumaa ji xam nga napp bi ak ndox mi siite ci ndoxum naan mi réseau effort yeeg yooyu dafa daan feesal napp bi booy seet booru kër sëñ Abdoulaat da nga daan gis sax barax bi noonu ni muy nekkee ci biir kër yi ba bâtiment yi di yàqu mu mujjee demoon naa sax ba gis loolu waaye tey yàlla dimbali nañu ba bi ñu defaree liggéey bi ñu fa def ci réseau ba ma demee léegi dootoo sax xàmmee bërëb ba ndax léegi amatul ndox bâche de pompage ba ñu fa def dafa yóbbu ndox mépp ba kër yi defaraat nañu ko ñu mooy wax sax ni am na yoo xam ni nit ñi mën nañ cee duggaat màggal gi am na ay xew-xew yu fi amoon yooyu bâtiment yi ñu bàyyi woon yëpp defaraat nañ ko loolu nag ñu ngi ci sant yàlla te bëgg ko fas yéene yokk ci yeneen i gox ci li ko wër ñu ngi yëg sax ni itam ci lu jëm ci résidence bi lu mel noonu yaa ngi ci am ay yéene ak ay bëgg-bëgg ba ma ko yëgee waxtaan équipe yi ñu dem xoolal ma ko bu ko defee ñu wax ma li nga xam ne nii loolu lañ ko war a defaree bu soobee yàlla loolu dinañ ko jël en charge ñun dinañ ko defar bu soobee yàlla comme niñ ko defee ci li wër jumaa ji dinañ ko def ci résidence bi danañ ko jël li muy laaj ci temps tuuti pour ñu gëstu ko ba def étude technique yi waaye bu soobee yàlla bu ñu paree ci loolu rek danañ ko tàmbali def ko ko daal li ñu yëkkati tey li ñu gis dal na suñu xel waaye itam du tee ñu sàkkuwaat ñaan ngir mu gën a boo ñu ñaanalee mu gën a yombati liggéey bi gën a ñoŋ ba yéene ji ñu mën koo mottali ci nu mu gën a baaxee ak nu mu gën a rafete may daaneel rek sëriñ bi ndax weneen ndox yi mooy te mu yittee la mooy ndoxum naan mi ndax xëy na tey ndoxu taw yeeg inondation moo ñu tax a jóg waaye ndoxum naan wi itam mooy ndoxum lac de Guiers mi ma la ci wax ni liñ ci waroon def ci taxawaay lépp moom itam fi ñu ko àppoon ci temps amuñu ci benn retard procédure yi li mu laaj ci wàllu administration ak SONES lépp ñu ngi koy def fi ñu war a def usine bi fii ci booru Missirah itam fa ñu ko war a def lépp def nañ ko ba sécuriser ko fii château d'eau yi war a nekk ci wër dëkk bi juróom-benn yi fu ci ne itam seet nañ ko ba xam fa mu war a nekk ba incha allah li ñuy ñaan yàlla mooy balaa at mee jeex atum 2026 mi ñu tàmbali liggéeyu lac de Guiers mi nga xam ne mooy transfert d'eau bi nga xam ne bu jógee lac ba ñëw ba booru Pekes foofu lay tourner daal di indi ndox mi ñëw Touba su ko defee bu yegsee ñu mën ko fay defar loolu itam ma lay wax ni amuñu ci benn retard ñu ngi sant yàlla waaye ñu ci defalee ñaan incha allah nañu ko bëggee ak app bañ ko bëgg bu ci yeggee ñu mën ko